tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte 10 jours am na ñaari langage de vérité yu bàyyeekoo ci gouvernement bi langage de vérité bu ci jiitu moo ngi bàyyeekoo ci chefu gouvernement bi ci boppam te muy président Bassirou Diomaye Faye. kookee ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko génnee daal di présenter Sénégalais yi référentiel vision Sénégal 2050 bi daal dinay xamal képp ku bokk ci gouvernement bi que ne ci référentiel boobee luñ jagleel racine bi du lenn lu dul bonne gouvernance te ne luñ dippee bonne gouvernance kenn mënu koo def sans nga nekk ci jubal jubanti donc ne képp kum tabal akub nombal tànk nga am fit gu toll ni toog sa bureau di signer contrat di ci jiital say intérêt personnel wala nga am fit gu toll ni daal di luubal alal gi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne kookee di nga njëkk a daal di tilimal image nguur gi nga bokk ndax ne ci nguur gi jubal jubanti bi moom si wàllu boppam di chef de l'état da cee daal di tënku waaye tamit ne sa image di nga ko yàqaale ndax ne duñ protéger kenn képp ku fi luubal dërëmu sénégalais yi dinañ la daal di jébbal yoon bu ko defee nga daal di goxi alal gi nga daal di luubal waaye tamit ne bu yoon jëlee ay atu kaso daal di koy teg sa ndodd ne di nga ko daal di tëdd ndax état bi du la daal di protéger benn yoon. ginnaaw kookee di président Bassirou Diomaye Faye keneen ku yëkkati beneen langage de vérité du kenn ku dut Aïda Mbodj di njiitalu DER. kookee di Aïda Mbodj démb ginnaaw ba muy jàkkaarloog ay jigéen yu dëkkee foofee ca Mbàkke ngir daal di leen di financer dimbale leen ngir ñu daal di suqaliku ci activité yu ñuy yëngatu kookee di Aïda Mbodj xamaloon na jigéen yooyee que ne xaalis buy bàyyeekoo ci état bi ngir daal di ñëw financer seen projet yooyee du xaalisam moom ci wàllu boppam du xaalisu président Bassirou Diomaye Faye du xaalisu premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye ne xaalis boobee xaalisu sénégalais yëpp la donc ne képp ku jël 1 franc ci financement bu bàyyeekoo ci état bi lu ñuy xaar ci yow moom mooy nga daal di rembourser financement boobee. kookee di Aïda Mbodj xamaloon na jigéen yooyee tamit que ne luñ daan amal ci régime kookee di président Macky Sall te muy jël financement wu DER bi lebal ko ay sénégalais ñu bañ koo fay ñu daal di leen di bàyyi ne loolee daal dinay dakk ci réewu Sénégal ne képp kuñ fi financé ci DER da nga fay lu ko moy police dina ci daal di dugal loxoom ndax ne xaalis bu ñuy financé te muy bàyyeekoo ci DER xaalisu sénégalais yi la te képp ku jël xaalisu sénégalais yi loolu la war moom mooy nga daal di fayaat xaalis boobee. ginnaaw li ni mel coowal 94 milliards yu jaaroon ci diggante Mamour Diallo ak Ousmane Sonko yeewaat nañ ko lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa famille feu Ousmane Meng ñoom ñoo porté plainte contre X daal di ko jébbal waa pôle financier et judiciaire ci seen parquet financier bi. ci fàttali rek coowal 94 milliards yu jaaroon ci diggante Mamour Diallo ak Ousmane Sonko moo ngi bàyyeekoo woon ci benn terrain buy nattu ci 258 hectares te mu nekkoon Rufisque. terrain boobee nag boo doon xayma lu mu toll ci xaalis moo ngi toll ci 94 milliards de francs CFA. kookee di Ousmane Meng nag ginnaaw ba mu faatoo daal di ñàkk bakkanam si la famille bi daal di héritier terrain boobee. si li ni mel nag la kookee di Mamour Diallo ak homme d'affaires bi ñu dippee Tahirou Sarr daal di complot foqati terrain boobee Ousmane Meng bàyyil woon famille bi ba noppi daal di koy jaayee 94 milliards te ñaar ñooñee ba ñuy amal li ni mel sax amoon na ñaari décision de justice yu doon wax que ne terrain yooyee dañ ko waroon a delloo famille Ousmane Meng bi ndax ñooñee ñoom ñoo ko daal di moom. si li ni mel Ousmane Sonko ba muy jot ci coow loolee temps yooyee inspecteur des impôts et domaines la woon li ni mel teewloon
kookee di président Ousmane Sonko daal di jël responsabilité ma daal di dénoncer mbir mi de manière publique loolee sax moom moo sababoon président Macky Sall jëloon ndogal daal di radier kookee di président Ousmane Sonko ci fonction publique ci réew mi di Sénégal mbir moomee nag kookee di président Ousmane Sonko porté woon na ko devant la justice ginnaaw ba kookee di président Macky Sall di doon nekk président de la république ci réew mi di Sénégal waaye mu juguloon fenn waaye sëgëm nag la woon ni na famille fa Ousmane Meng daal dinañuy porté waat plainte contre X ngir mbir moomee ñu daal di koy leeral ci biir pôle financière et judiciaire bi nga xam ne dañ ko samp ci réewu Sénégal ngir topp képp ku doon luubal alalu askan wi wala nga doon foqati alalu askan wi. ginnaaw li ni mel Assane Diouf yëkkati na ay kàddu ne ci élection législative anticipée yu na ma amal ci réew mii di Sénégal moo ngi yëkkati loxoom di sàkku ci kookee di Karim Wade mu daal di dellu si réewu Sénégal daal di amal ay campagne électorale moo ngi sàkku ci kookee di président Macky Sall mu dellu si réew bu Sénégal daal di amal ay campagne électorale waaye tamit moo ngi sàkku ci kookee di Moustapha Sy mu daal di wàcc ci télé bi amal ay campagne électorale ndax ne nguur gu fi daal di toog ñooñee ba ñuy nekk ci opposition bi ñoom ñoo waxoon que ne kookee di président Macky Sall buñ ko joxee majorité biir assemblée nationale démocratie du mun a ñoŋ ci réewu Sénégal kookee di Assane Diouf nag kàddu mu yëkkati képp ko ci amal akub ñàngat dina gis que ne kookee di Assane Diouf kàddu yooyee mu yëkkati dëgg la waa parti bii di Pastef ba ñuy nekk ci opposition bi dañ ko doon yëkkati waaye ñooñee dañ ko yëkkati woon ci benn contexte bu daal di particulier contexte bu ko kookee di président Ousmane Sonko yëkkati woon moom mooy ci élection législative 2022 yu ñu génn te lu sababoon kookee di Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi mu yëkkati woon kàddu yooyee moom mooy que ne ci waxtu boobee président Macky Sall daa woon limitam Sénégalais yi ndax kookee di président Macky Sall bañ ko njëkkee fal ba noppi daa laajte majorité biir assemblée nationale Sénégalais yi jox ko mu daal di amal akub référendum Sénégalais yi votel ko waaw waaye tamit kookee ci élection locale yi ko fi njëkk a fekk Sénégalais yi daal di jël gox yu ëpp ci réewu Sénégal daal di ko koy jébbal waaye li ni mel sababu benn yoon kookee di président Macky Sall daal di ñuy teg ci yoonu développement waaye kookee akub dictature lañu bëggoon a daal di teg si suñu ndodd yi. ci contexte boobee nag le premier ministre bii di Ousmane Sonko waxee woon Sénégalais yi que ne buñ joxee majorité biir assemblée nationale ñu nekk au pouvoir ñooñee dañ fiy daal di amal dictature kon démocratie bu normal dootut amati ci réew mi di Sénégal te loolee histoire jox na ci dëgg kookee di président Ousmane Sonko ndax kookee di président Macky Sall ginnaaw bañ ko joxaatee majorité bi biir assemblée nationale si lañ njëkk a gis ci histoire réewu Sénégal ñu installé président de l' assemblée nationale daal di fee andi ay gendarme si lañ njëkk a gis ci histoire réewu Sénégal aku président daal di wax que ne par la force da ngeen may baal mu neex leen mu naxari leen daal di voté aku loi d'amnistie si première fois lañ daal di gis ay saagakat ku mel ni que Coura Macky ñu daal di leen di fal ñu nekk ay député ci histoire réewu Sénégal.